Tektal TV Cheikh Bara Ndiaye ngi nii borom def gis ngeen ko ak convoi bi lii mooy wane ne boo nekkee ci réew da nga war a góorgóorlu def ay jéego yu am solo yi ngay def mooy waral nit ñi di la safoo di la saafoo di la bëgg di la tal boo waxee ñu déglu la yéen a ngi seetaan Tektal TV Cheikh Bara Ndiaye ngi noonu saa bi ñëpp a ngi nii wër ko lii mooy liggéeyal sa réew yëpp la ñuy jox bu njëkk dañ doon toog naan ay intellectuel rek ñu ni làkk ay français kenn xamul lan la léegi nag dañ lay wax ci wolof loo xam ne que noo mën di toll nag di nga ko xam mbiri jafewul mbiri mettiwul dëgg rek mooy dëgg te dëgg kenn du ko làkk te dëgg du lu ni jéngu pour wax ko dëgg du lu ni jéngu pour def ko kon dëgg dafa doon loo xam ne que xale mën na koo wax mag mën na koo wax mën na koo def mag mën na ko def et puis wut jàmm tamit def jàmm ko gën Cheikh Bara Ndiaye ngi nii lii day war ne doomu daara war na gën a góorgóorlu gën a takk ndigam takk fitam ñemee xam ne réew mi santul Sall santul Mbow santul Gajaga santul Fall santul Jon ku man di doon rek boo liggéeyee mën nga ci jël sa cër te côté bu ne mën nga fa jariñ sa réew kon Cheikh Bara Ndiaye ngi nii borom def gis da ngay seen bu ko nit di critiquer boo mun lu mu wax baatu baare rek la utiliser mais du am raison bu wax ne lii muy def tegewu fenn kon Cheikh Bara Ndiaye ngi noonu ak convoi bi gis ngeen Ndiaye Touba bi ci kanam di jël ak Tektal TV bu baax a baax a baax a baax Baye Mbaye a ngi noonu ci biir kat yi Saara ngi ci biir ñëpp a ngi ci biir Cheikh naa Sylla Cheikh Bara Ndiaye ngi sa xol ak gis ngeen lii mooy liggéeyal sa réew lii moo ci am solo bu baax a baax a baax Tektal TV bu baax a baax a baax Cheikh Bara Ndiaye ngi noonu Tektal TV Ndiaye Touba bi nekk ci benn côté bi liggéeyal sa réew lii moo am solo day bay kon jot ñëpp a liggéeyal Cheikh Bara Ndiaye Tektal TV Loraange dëkk ngeen abonné Tektal TV bés bu close bi émission bu ñëw ngeen am ko teewal dikk Loraange dëkk ñëpp ngi saamu merci